asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñun Mor Tall xidmal xarnu bi ñoo ànd ko Focus Actu Modou Diouf nekk ci caméra bi ñooy dellusi di waxtaan ak yéen tey nag suñu waxtaan yi mu am ci ponk yu am solo yoo xam ni reeteet lañ koy tuddee ndaxte kat ay jàngoro yoo xam ne dafa laaj saafara te ñu yàgg koo jooytu te ba léegi gisaguñu saafara si benn bi mooy mbirum ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba ñaari mbirum ndox problème mu ndox moo am ci dëkk bi sell bi ndoxum mbënd mi nga xam ni yàq na kër yu bëri ñu bëri tey jii génn nañ seen kër mënuñu faa màggale mënuñu faa dalal ay gani sëñ Touba yi beneen bi di ndoxum naan mu ñu jëfandikoo di war di jóge ci forage yi ay at a ngi nii ñu ci sonn lool saa yu nekk rek màggal gu jot rek ñu yaakaar ni dana tane waaye ñu seetlu ne day gën di tar rek bu dee mbirum ndoxum mbënd mii nga xam ne mu ngi jóge ci taw bi te di gàllankoor askan wi seen dëkk sunu dund ñu am ci seetlu goo xam ni amuñ ci yaakaar ndax ginnaaw bu ñu dégloo ñi nga xam ne ñooy comité li ñu naan CRD bi nga xamee ni gouvernement bi moo ko def ci mbirum waajtaayu màggal gi ñu déglu ministre de l'intérieur na mu ca waxee moom ak naataangoom ministre de l'eau et de l'assainissement ñu wax ni solution yi ñu am ci mbënn mi ci Touba mooy nañu def beneen bassin bu mel ni ba nekk Kër Ñang ñu def ko Kër Kàbb ngir mu doon ñaari bassin pour di fa doxal ndoxum taw mi ci dëkk bi ñoom ñu jàpp ni loolu moom mooy li lijjanti mbir mi ñun ñu jàpp ni loolu moom luy indiwaat yeneen gàllankoor dong la waaye du loolu moom mooy lijjanti mbirum mbënn mi ci Touba dañuy indiwaatal rek yeneen gàllankoor ndaxte gàllankoor gi nga xam ni bassin ba nekkoon Kër Ñang débordé ba mu débordé mooy defoon indi woon musiba yooyu xew ca Daaru Rahman bu ñu defaree te beneen bassin Kër Kàbbit li muy indiwaat moom itamit mooy Kër Kàbb dinañ fa indi ay beneen mbënd moo nga xam ne ni bassin boobu dina fa defaat beneen mbënd yàq fa ti yeneen kër ak i tool yoo nga xam ni ca dëgg-dëgg du doon saafara su yokk jàngoro lay doon waaye du doon luy faj jàngoro waaw ñun ñu gis ni te dëgg-dëgg ñoom donc sagam ndox moomu ndoxum taw mi dafay ñëw fekk si nappe phréatique bi da koy gën a yéegal maanaam su ndox mi nekk ci suuf si day gën a yokk gën di bëri di ball ñun ñu jàpp ni fanweeri forage ak ñeent yi nekk ci dëkk bi bu fekkoon ni def nañu ba nga xam ni ñoo ngi jouer seen rôle ñoo ngi fonctionner normalement ndox mi dem ci suuf si di yéegal nappe bi nga xam ni ndox ma may na ca nappe bi dinay mën di wàññeeku dina koy mën di optimiser di ko réguler ba nga xamee ni ndox mi dootul sonalati askan wi ni mu leen di sonale ndaxte lu toll ni fanweeri forage ak ñeent bu amee cib dëkk amul benn dëkk bu mu am ci Sénégal bu dul Touba forage yooyu yëpp bu fekkoon ni kon lii gouvernement bi di def ay bassin fexe na ba forage yi di fonctionner normalement château d'eau yi di fonctionner normalement ñu am ay groupe électrogène ba nga xamee ni courant du coupé rek ñu ni forage bi coupé na ànd ak moom te ñu defal ko entretien bi war forage yi di fonctionner normalement di jël ndox mi ci nappe phréatique bi di ko jox askan yi ñu koy jëfandikoo kon nappe phréatique boobu dina wàññeeku bu baax a baax ba nga xam ne mbënn mi kon dina wàññeeku waaye fii ak loolu amul dañuy yokkal jàngoro rek waaye duñu faj benn yoon suñuy jàmbati mbirum ndoxum mbënn mi ci Touba ñoo ngi ñaan kon gouvernement bi bu fekkee ni mbirum mbënn mi ci Touba la bëgg a saafara dëgg te muy dëgg day fexe ba dimbali ñu ci forage yi fi ne te nee nañ sax moom mi ngi yokkuwaat yeneen i forage waaye yokk yeneen i forage yooyu itam bu àndul ak saafara fexe ba entretien forage yooyu di normal forage yooyu seeni château d'eau di dox normal ñu fexe ba nga xam ne ñiy saboté vannes yi di tëj vannes yi du ñu tëj vannes yi waaw di ubbi forage yi mu am entretien ba ca war
ba nga xam ne ndoxam forage bi dina man di jaar ci tuyau yi di dem ci robinet yi askan wi di ko jëfandikoo loolu moom mooy tax mu nappe phréatique bi wàññeeku ba nga xam ne mbënn mi dootul sonal askan wi te itam loolu dina tax ba askan wi itam di am ndox fii may wax ak yéen nii ginnaaw suba la màggale Touba te ñun forage su Baxdaad bii nga xam ne ñun mësut a ñàkk ndox fi mu ne nii may wax ak yéen nii bu guddi jotee sax benn toqum ndox du génn ci suñuy robinet waaw yooyu te bëri na ci forage yu mel noonu kon daaw ñàkkoon doon ndox waaye ren la ndox mi gën a tey tarati te li ñu ci gën a jaaxal mooy camion citerne yi yiy joxe ndox gën fee bëri lool waaye ñoom tamit dañoo yokkati jàngoro ji ndaxte ndox may jëm ci forage ba la camion citerne yi di jël di duy di ko jaay askan wi camion 50 000 80 000 francs loolu nag ñi am alal mën nañ ko jënd mais ñi néew doole ak sañcaan yi nga xam ne ñoo ëpp ci dëkk bi ci Touba ñooñu mënuñ koo jënd kon ñooñu ca dëgg-dëgg doon gis seen bopp ci yëf yi te ñoo ngi nekk nañ ci naqar lool ñoo ngi yor ay bidon fu nekk ñu fay wëri ndox waaw pour luñ mën a terale seen i gani Sëriñ Touba yi kon bu loolu weesoo ginnaaw kon li nga xam ni moom lañ gis ni moom la gouvernement bi war a saafara jàppale ñu ci dëkk bi ci Touba muy entretien fexe ba ay service am kon muy hydraulique ak OFOR di defal entretien forage yi dundalaat château d'eau yi ci forage yi du defar entretien vanne yi ndoxum forage bi di dem ñëw bu baax di jaar ci tuyau yi di jox robinet di dem ci robinet yi askan yi di ko jëfandikoo ginnaaw loolu ñeneen ñi nga xam ne utkati alal yi nga xam ni tamit dañoo yore ay service yu raxas oto ak raxas yi tappi te nekk ci dëkk bi te saa su ne ñuy gën di bëri te fayu ñum ndox ñooñu gis nañ ni ñoom tamit neexul ba neexul waaye dëkk bi bu fekkee ni néew di doole askan wi moo taxoon ñu defari ay forage ngir man leen a bañ leen a jaay am ndox ñuy man di fayum ndox ñooñu nga xam ne nag dañuy utiliser ndox mi ngir utum alal di raxas ay oto ñooñu moom waras nañ leen a mën a di facturer ñuy fay loo nga xam ne boog sax la ñuy fay dina dem ci ñu koy entretenir forage yi ak ñi di ci fay ñiy garder forage yi di tëj forage ak tijji forage ñu leen ci fay loo nga xam ne dinañ sawar di garder forage yi di entretenir forage yi kon ñooñu nga xamee ni ñoom ñoo yor ay service yi de lavage di raxas oto tey utiliser ndoxum Touba teg duñ amuñu benn facture buñ ciy fay loolu bu ñu waxante dëgg ñooñu la ñu war di fayloo xool lu ñuy fay fa xaalis boobu ñu koy jox ñi yore forage yi di leen ci fay ñoom ñu entretenir forage yi ak a garder forage yi loolu yi tamit noonu la ñuy waxee itam ci borom alal yi nga xam ne ñoo ngi dëkk ci dëkk bi te yor di woo seen i plombier jënd ay machines yoo xam ñooy pomper ndox mi di ko def ci vanne yi nga xam ni askan wi yëpp ko moom tuyau yiy jóge ci forage yi di war a dugg ci robinet yi ñoom ñuy jël seen i machine branché ko ci di ko jox seen i kër ku ci nekk xalaat sa bopp rek branché ko ci sa kër muy tibb ndox mi mu ci ndox mi ci tuyau bi jóge ci forage bi di la ko jox ci sa kër def ay ñu branché ko ci ay tuyau 120 125 250 yooyu tuyau yu mag yooyu di jóge ci forage yi ñu ko ci branché seen machine yooyu ngir seen i kër ngir seen bànneex bopp donc loolu xam nga ni mos tuyau yu mel noonu boobu ci branché machine yooyu ñaari kër juróomi kër yu ñu ci branché yeneen askan wa ca quartier ba duñu am ndox seen i robinet doon am ndox ñuy wër nag yor seen i bidon fu ne ñu wuti fa kon ñooñu tamit war nañ cee xool nuñ ko saafara seetlu nañu lii nga xam ni ñaari at a ngi nii reeteet maanaam tuubaal maxruufa reeteet na ba tey ci ñi nga xam ni ñooy saboté vanne yi ak di tëj robinet yi di tëj vanne yi di saboté forage yi ngir lan ngir mën a jaay seenum ndox fii may waxee camion citerne bu gën a tuuti 50 000 lañ koy jaayee kon ñooñu warees na cee wax ndaxte kat sëñ Muntaxa ne xamal nañu ne bëggul dëkk bi ku fi nekk di jaay ndoxum dëkk bi bëgg ko kon ñooñu bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa dañ ko bëgg a liggéeyal te muy dëgg ci ñoom war nañoo xool nu ñuy wute alal
te bàyyi ndox wala ñuy dem feneen di fa jëlim ndox te bañ a jël ndoxum Touba ndoxum forage yi di ko jaay askan wi mën nañoo jël nag seen i citerne dem ca feneen fu dul Touba lu génn Touba jël fam ndox di ko ñëw di ko jaay kooku am nañ ci sañ-sañ waaye ndox mi nga xam ne mooy jóge ci forage yi nekk ci dëkk bi ñu koy jël di ko def ci seen i citerne di ko jaay askan wi loolu ku ko def xamal ni yaa ngi def loo nga xam ni sëriñ bi neexu ko gënalu ko te itam jàppalewoo sëriñ bi te liggéeyaloo sëriñ bi te it boo nee ab murit nga itam te dëgg-dëgg sax murit day des ak noo mën a tolloog nag waaw ku mën du doon waaw lii nga xam ni itam mooy insécurité ak insalubrité bi nekk ci dëkk bi rawatina nag marché Ocass nga xam ni dafa nekk ci digg Touba marché Ocass barki démb gis nañu président commission bi yore wàllu woowu ci mairie bu Touba ñu koy laaj ni ko li ñu jaaxal mooy journaliste bi ni ko li ñu jaaxal mooy marché Ocass ni mu xate ak ni mu saltee te dara waralu ko lu dul oto yu bëri yi ak sareet ya yëpp ci biir marché bi te léeg-léeg mu am sax musiba lu mu gàllankoor ay accident yu mu jur mu ni ko loolu xam nañ ko waaye nag saa yi jotee dafa jotagul waaye saa yi jotee dinañ ci jublu ñun ñu jàpp ni loolu dafa jot nag loolu au contraire jot na bu yàgg jot na ñu war a jublu ci oto yi ak sareet yi dugg ci marché bi di ànd ak askan wi barki dem boo njaay ci sama kanam maa fekke sareet woo nga xam ni fas wa dafa màbb dóor ñaari tànk ya ca pare-brise oto ba tànk yi dugg ci biir oto bi mënuñu koo génne fas wa deret ji sànni fu nekk keroog marché Ocass ñëpp ku ko xool rek sa yaram daw nit ñi dañuy jooy ndax coono bu fas wa nekkee deret ji sànneeku fu nekk te loolu li ko waral mooy lan marché bi xat na nit ñi bëri nañu kon nit ñi mënuñoo bokk ak oto yi ak sareet yi ci marché Ocass bu fekkee ni nag mairie bi ay responsable ñoo fi ne te askan wi tax leen a jóg dañoo bëgg li wër marché bi ñuy xool fu ci nekk côté bu ne ñu utal foo nga xam ni fa la oto yi di yem ak sareet yi di fa yem bu ñu wàccee nit kuy dem ca marché ba nag nga wàcc foofu dox ak sa tànk dugg ci biir marché bi bañatee am oto muy tata biis yi ak oto yi ndaw yeeg yëpp ku ñëw am foo yem nit ñi wàcc di dox ci biir marché bi bañ a am saret bañatee am oto bu dee oto yi indi marchandise bu guddi jotee guddi dong ñuy indi seen i marchandise fekk kenn néewu fa kenn jëndul kenn jaayul waaye guddi jot bëccëg jot ci bëccëg bi camion yi di ñëw citerne yi di ñëw oto yi sareet yi di ñëw ñii di jënd ànd ak ñoom ci biir mbedd mi nga gis camion yi wàcce marchandise yi nekk ne ci biir marché bi kooku musiba lay indi ëllëg ñun nag dañuy wax loo nga xam ni toujours dañuy fàggandiku ndaxte kat fàggandiku bala ngaa lakkale waaw bala ngaa lakkale kon boog lii moo waral ñu bëgg ñii nga xamee ni ñoo yore mairie Touba naam jàmbaar lañu lool maire bi Abdou Lahad Ka jàmbaar la lool ndaxte mairie Touba dafay dëkk boo xam ne mat na ñetti yoon Ndakaaru kon bu dee benn maire dong bu ko yoree luñ ko mën a waxalit xam ni jàmbaar la waaye nag dañoo bëgg bu dee ci wàllu wii ñu gaaw jël ci ay mesures niñ ciy jëlee ay mesures mooy sareet ak oto bu benn sareet ak oto duggati ci marché Ocass na nañ am fu ñuy yem nit ñi di wàcc di doxal seen tànk di dugg ci biir marché bi oto yi nga xam ne it ñoo indi marchandise yi nañuy bàyyi ba guddi ñu indi seen i marchandise ginnaaw loolu boo jàmbat nañ fii barki Dembo Njaay soble bu seer bu ñu yokk bañ ko seetloo ba seetlu ko comme ay commerçant ñoo naj soble bi pour yokk ko noonu la amee ci yeneen marchandise yi fi mu ne nii Touba kaasu café sax yokku na suukar yokku na lépp loo laaj ñun la yokku na te li ko waral du dara lu dul commerçant grossiste yoo xamee ni utum alal jaral na leen lu ne te commerce Touba neex ñu jël marchandise bi ay tonni marchandise def ko ci seen i magasin di xaar màggal gi jot bu màggal gi desee une semaine ñu génne marchandise mi di ko jaay moom xam ni baadoole yi duñ ci mën a jot te day metti lool ci askan yi kon loolu warees na cee wax askan wi sonn nañu te ñi leen sonal du dara lu dul utkati alal yi nañ ko wax nag waaw commerçant yi nga xam ni du ñu doyal ci bénéfice li ñu nekk du dëgg du yoon waxuma la dara waaye
ñoom commerçant grossiste yi sax bu ñu yemoon ci jaayum gros mu tane waaye dañuy def gros di def détail ba nga xam ni ñiy jaay détail ñoom itamit duñ mën a ñoom itam jaay nañu war a jaayee prix ya ñu war a jaayee duñ ko mën a jaayee ndax yooyu ñee ñoo koy mën a jaayee te ñee dañuy yokk seen i prix kon boog nañu fexe ba nga xamee ni ñi nga xam ni dañoo néew ci dëkk bi te utum alal jaral leen lu ne ñu jël marchandise mi di ko stocké ci ay magasin pour jaay ko taalibe murit yi bu màggal gi jubsee loolu nañ ci jël ay pexe ay matuwaay pexe yooyu nag encore une fois responsabilité ministre du commerce ak ministre de l'économie et des finances ku ne xam na ni askan wi kat ñoo ngi jàmbat di jooy bu ñu sañoon nii ñu defee ci ASP yi pour sécurité bi bu ñu sañoon loolu lu mel noonu la ñuy def ci ministère du commerce ut ay volontaires ñoo nga xam ne dañuy nekk ci dëkk bu nekk quartier bu ne ñu jël fa ay ndaw ñoo nga xam ne liggéeyuñu ñu doon ay volontaires commerçant bu nga xam ne gis nañu nga jaayee loo nga xam ne du yoon ñu mën laa signaler contrôle de prix def la ay taxes nga fay ko su ko defee volontaires yooyu ñu leen di neexal ci lañ taxe yooyu di jóge foofa ñu leen ciy mën di neexal loolu tax ñu def seen liggéey ni mu waree. contrôle économique daal ku ne xam na ko ku fekk ak jamonoy Senghor ak jamonoy Abdou Diouf xam nga ni contrôle économique amoon na ci réew mi ba nga xam ni bitik benn daaw li nga daan jaay jënd ak warga ak suukar ak café ak meew bitik boo dem lam la koy jaayee moom la ko moromam di la ko jaayee waaye ba mu fu dakkee ba léegi fu boutique bu nekk nday xool la neex nga jaayee ko ni commerçant grossiste yi nag gën koo yokkati ndaxte bitig yi ca grossiste yi la ñuy jënd te grossiste yi dañuy aj marchandise mi li ñu naan spoliation spéculation la ñuy defal marchandise yi aj ko def ko ci ay magasin ba màggal gi des ñaari semaine ñu génn ko di ko jaay loo nga xam ne nii ca dëgg-dëgg dañuy lor askan wi sëñ bi nag mënul yu bëri mu koy waxal boppam waaw li mu xam rek mooy que ni xam na ni askan wi sonn nañu ndax coonee askan wi moom da koy gis dañuy ñëw di ko joytu bu saa su ne mënul yenn ni nag ñun ñoo ko mën a waxal ñun ñoo ko mën a reeteetal waaw kon boog ñi nga xam ni ku ci nekk say responsabilité na nga ko jël ci réew mi ak ci dëkk bu sell bu di Touba. Ministère du commerce président de la république mi ngi waaj a defar remaniement ministériel ñoo ngi koy ñaan na xam ni ministre du rek ay diplôme waaw ku bëgg réew mi xam domaine biñ koy jox xam fu mu koy jaare di diisoo ak ñi mu yore kooku moom moo war a def ministre waaye yore diplôme te yow buñ la falee ministre doo wàcc ci terrain bi liñ la fal xamoo ci dara say conseillers ñooy dem di la wax te lañ lay wax ñoom tamit seen dara doo ko vérifier loolu du kilifteef kilifa lu mu mën di demee boo joxee ndigal ba ñu koy exécuter it da nga ci war a topp di ko suivre waaw ba pare ñu jël ay mesures comme ni ma ko waxee def benn corps boo nga xam ni corps de volontaires pour le contrôle des prix au Sénégal kooku dafa war a am ginnaaw bi ñu defee ASP pour sécurité bi pour dooleel agent de force de sécurité bi noonu la ñu war a defaree corps boobu pour dooleel contrôle économique ak ministère du commerce ndax jombul bu fekkee ne am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee it bu dugg ci seeni nopp bi génn ci weneen nopp wa du ñàkk koo nga xam ne moom bu duggee ci nopp bi dina ci am xalaat dina ci am décision dina ci am pas-pas dina ci am man-man boo nga xam ni dina saafara lu mel nii ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu di leen ñaanal màggaluk jàmm yàlla defal ñu màggaluk jàmm nangu ñaan yi ñu fiy ñaan te bu ko nangoo ba nëpp na ko def ay xéewal ak i tawféex mu wàcc ci Sénégal gépp ñun ñëpp ñu jariñoo ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah